ci bërëbu yonte yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam dafa am solo su ma fa bugg a leeral moo taxoon wéyalu ma wax bi budul génération bii may waxal bu ëllëgee ngeen doon ambassadeur Seydina Mohamed ngeen taxaw défendre l'islam. bayit bi nga waxoon léegi mooy sadiqi yanubu charru anni, yal na yàlla fay la. sa xarit mooy kii fexe dindi noone guñ la noone, sa soppe mooy fexe dog sa digganteeg lu lay lor, sa am di jàmm mooy ki lay protéger. alquran yàlla xas na ko protéger ba pare. xam nga lii yàq diina gi bu doon ñaar la, ñay yàq ca biti xàmmee nañ leen, mën nañ leen gàllankoor, waaye li gën a bon mooy ñi nekk ci biir diina munoo ne duñu jullit ngir baatu laa ilaha illallah nit munu ko wax nga àtte ci moom na yéeféer ah. ki nga xam ne ni ngay julli lay jullee, ni ngay woor lay wooree, dafay génnee azaka, da ngay daje moom ci jàkka yi, dafay aji màkka, ne kooku du julli tooñ la, wax lu jaaduwul la. waaye ay jëfu borom boo ko gisee nga xam ne kii doowul kuy dundal diina waaye kuy dundee diina la ah. lañ ko fal googu lay moolal, waaye waxatul ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. du jomb dañ ko def député wala def ko ambassadeur wala def ko ministre wala def ko sénateur wala def ko conseil technique, attaché de cabinet, comme pal yi xam ngeen ko. du jomb benn pal lañ ko pal wala mu yaakaar ñu fal ko, wala fa ma nekk bu ma waxee lii dana neex président wala dina neex ministre bi wala dina neex député bi, ëllëg bu ma amee gàmmoo enveloppe million daal di ñëw, ay million ñu may ma ay 4-4 ngay firi alquran lu mu la neexee, di araamal li yàlla daganaloon, di daganal li yàlla araamaloon. lii moo tax may tudd bérébu Suleymaan, ndax fan yi yëngu bi ci réew mi ñuy wax ay statut bi taxaw jógloowu ma, du ma ci tontu, yàlla tontu na ca jeex na. toog leen ngeen seet ñi ko def fan la ñuy mujjee. billaahi wallahi tallaahi giñ naa ci alquranul karim, toog leen ngeen seet seen borom fa ñuy mujjee. wattaqu yawman turja'una fi ilallah, bés boo demee ba tëdd sa lal, sa dernière nokki di dikk, gisatoo déggatoo, yàlla won la sa dund yëpp fi nga jaar. voilà le film de ta vie, fi nga jaaroon yëpp sa dund ngi ni nga gis fi nga jaar. keroog ngay xam ne ndeke def naa musiba, li ngay bëgg ma delluwaat àddina rek daal di rectifier lii. kon coow bii jaru ko. dem naa bay dégg ñu naan am na benn réewu arab kilifa gu mag gu fa nekk, moom nangu na lii, te kilifa googu dama ko xam-xam gu wér. demoon na bay naan alquran nañ dindi qul huwa allah, nañ ne allahu ahad rek, nañ ne bismillahi huwa allahu ahad. ne na yàlla Muhammad la doon waxal, moo tax mu ne qul. kon qul a'uuzu bi rabbin naasi, qul a'uuzu bi falaqi, qul yaa al kaafiruun jaratu ko, nañ ne bisimilah yaa ayyuhal kaafiruun wala bisimilah a'uuzu. jullit dana wax loolu. kon buñ nemee bay naan kooku d'accord na ci li fi am, kooku mooy l'islam wala alquran mooy l'islam. kon yonent yàlla Ibrahim ñu ne statut yi amoon ci jamonoom dafa araam ndax dañ ko doon jaamu. ñu ne yonent yàlla Suleymaan statut yi amoon ci jamonoom daawuñ ko jaamu, moo tax dara nekku ci. kon statut buñ ko dul jaamu dara nekku ci. lii la ñu wax. déglu leen. yonent yàlla Ibrahim ba mu ñëwee ne jàkk statut yi dafa ne ma hazihi tamaasila antum laha akifuun, statut yi ngeen di jaamu lan la? dem leen jàng dem leen jaamu alwaahidul ahad alfardu samad alhayyul qayyum allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. tawhid la leen woo, dem leen wéetal yàlla ngeen bàyyi hazihi tamasil. ñu dem ci àll ga bala muy ñëw mu góor yëpp ba mu des benn ba mu ajal ko semmiñ bi. ba ñëwee ne kan moo def lii, ñu ne dégg nañ benn xale goo xam ne lii rek la bañ. ñu dem andi Ibrahim ne ko yaa def lii, mu ne laaj leen ko mag ki. du jomb dafa fiire yu ndaw yi mu rey leen, gisoo semmiñ mi ngi ko gàlloo. ñu ne ko yoo xam nga Ibrahima kii mënut a jóge fa mu nekk. mu ne kon kenn yéen a dof, jël ay bant yatt ko
jël ay xeer tabax ko jël ay weñ suude ko ne mooy yàlla xam ngeen ne yéen ñu doye di ngeen antum laha aakifuun yi ngeen di jaamu itikaaf mooy daakaa ci wolof